Sénégal. RFM matin 6h05 jàngeen jëf mbokk yi yow ak jàmm yendoog jàmm RFM matin xabaar ci gàttal ci wolof ak Mouhamed Ndiaye asalaamaaleykum Mouhamed. waaleykum salaam Alaaji Babacar Fall maa ngi lay nuyu auditeurs yi di rafetlu seen ànd ak rajo Futur Média di leen ñaanal kenn dalul jàmm jukkib xabaaru suba si des koy doo rek dogal bi bàyyeekoo ci kilifa yu OR Sénégal et Air Sénégal SA yi nee nañu daañu delluwaat di kon naaw diggante Maroc ak Ndakaaru di diggante boobe moo di dogal bopp bu ñu ko jëfee dana kon indik coppite ci ni nga xamante ne ji noone la yëf yi demee woon ndax Royal Air Maroc rek moo di compagnie bi nga xamante ne ji kon moo doon daw diggante Ndakaaru ak Casablanca beneen ba ca toppoon moo di Air France léegi nag Sénégal bu delluwaatee reprendre ay volom ci boobi lee tig-tigal mooy doon ñaareelu compagnie bi nga xamante ne ji kon danay kon dox diggante Ndakaaru ak Casablanca mu di Maroc ak Sénégal Xaadim Mbay ci leeral. gannaaw Air France Air Sénégal moo nekk compagnie bi nga xam ni moo ci topp Maroc daal di ko jox ndigal mu mën a sëf ay client jëlee ko ci beneen réew dugal ko ci royaume chérifien compagnie bi nag tey ci altine ji dafa bind benn bataaxal di xamle ay client ngam ni dina def ay vol mercredi ak vendredi diggante le 26 août ba le 9 septembre yooyu le vol nag vol spéciaux la maanaam dañu ko tegale ci ay règles yoo xam ni dañu ko dëgëral ndax kat bu fekkee da nga bëgg a jógee Maroc ñëw ci Sénégal ala fokk rek nga bokk ci réew yi nga xam ni dañoo bokk ci CEDEAO wala bokk nga am carte résident bu Sénégal wala bu dul loolu da nga bëgg a jógee Sénégal dem Maroc ala fokk te itam nga am lu ñu naan carte séjour bu Maroc lii nag day wane ni li nga xam ne moo di monopole bi amoon diggante Casablanca ak Dakar raam yore woon ko boole monopole jeex na Sénégal day def réciprocité ñu bari nag di xaar ci li nga xam ni moo di bile dogal mu am ci ak njeexital ci njëgu billet yi ndax kat nee nañu njëg gi dafa tàngoon loolu balaa booba rek kon ñuy xaarande li nga xam ni moo di vol commerciaux yi maanaam vol normaux yi daal di dooraat ñi ngi koy séenu nag ci li nga xam ni moo di 11 septembre ñu jàpp ni ci yooyu la jamono sax li nga xam ni moo di état d'urgence bi nekk fii ci Maroc war na mën a jeex Xaadim Mbay Casablanca rajo Futur Média. Woodside Petroleum di entreprise bu fekk baax fële ci Australie fas na yéene kon wala bëgg na ñu jaay ko li nga xamante ne ji mi ngi toll ci 68% ci part yi nga xamante ne moom mooy tukkee ci bloc pétrolier yi ci Rufisque Sangomar ak ca Rufisque Sangomar ak ca Sangomar profond. li nga xamante ne ji proposition la bàyyee ko ci beneen entreprise di Luke Oil moom it lu ni mel moom la kon fas yéene